di taxaw li nga xam ni moom mooy gox-goxaat yi rawatina gën leen a indil li nga xam ni moo jëm ci wàllu njàngum alxuraan kii di Waqf bi dafa am yitte bu am solo bu mu indi fii si Sagata Géej mu nekk mbir yoo xam ni jàppale na ko lii di dëkk bi ba ñu am tàccuwaay bii nga xam ni jàngkatu alxuraan xale bu nekk dana ci mën a màcc xelam ba ubbeeku ci leer. xam ne daara ji nag juróom-ñaari classe la ànd ak école ak forage bokk mii ñoom ñoo ko financé ñoom ñoo ko taxawal. 2 hectares la mairie bi joxe 2 hectares yi benn bi moom lañ clôturer mais beneen hectare bi centre de formation professionnelle lañ ko bëgg a def ku mokkal alxuraan boo paree nag dem jàng menuiserie jàng mécanique jàng électricité jàng ay kii muy ay xeeti xam-xam yoo xam ne si jàng alxuraan ba pare su ko amee day tàng nag mën a nag taxawu boppam taxawu askanam mën a nekk nag nga xam ne moom mooy ay dépense waa réewam dëkkam ak soxla yi nga xam ne mooy soxla njabootam mu mën koo taxawu moo tax bëgg nañu mokkal alxuraan rek ñu bàyyi leen ñoo bëgg ñu mokkal alxuraan jàngal leen aussi métier boole ci. ñu wax rek ne lu mel nii di institut bi ñu indi fii ci Sagata Géej benn yi ci la rek buy ubbi xale yi ci leer gu jëm ci alxuraan goo xam ni dana mën a jox yaakaar ëllëg haute autorité di Waqf nag du jóge jël loxoom di ko dugale ci mel ni ngir réew mi gën a am njariñ ci wàllu xam-xam te ubbeeku tamit ci leer. waaye partenariat bi ñu signé entre la haute autorité du Waqf avec nos partenaires des Émirats dafa am beneen composante mooy également fexe ba taxawal ay investissement Waqf social yi nga xamante ne li ko tax a jóg moom mooy assurer le fonctionnement et l'entretien des daara et écoles modernes yi nga xamante ni ñoom la ñuy taxaw fii ci biir Sénégal. et d'ailleurs sax foofu lay profité également lancer un appel ci ñi nga xamante ne mooy les autorités locales ci ne projet bi exemple la ci li nga xamante ne haute autorité du Waqf da koy def di ci ànd également avec les collectivités territoriales képp koo xamante ne gi am nga projet lu mel ni foncier boo xamante ne bii da nga ko soxla valoriser pour faire des investissements sociaux opté li nga xamante ne mooy le Waqf la haute autorité du Waqf est là pour accompagner la ci réaliser li nga xamante ne moom mooy projet boobu. ci taxawaay bi dañuy jàpp rek ne lii Waqf bi def fii tey ci Sagata Géej warul yam fii rek day bal rek jëm ci yeneen gox-goxaat yi ba fépp fu xale nekk lii di institut buy ubbi xale ci xam-xam rawatina nandal ko ci alxuraan nekk loo xam ni leeru géej lay doon bu law jëm ci réew mi yëpp ba ëllëg xale yi danañ mën a am loo xam ni danañ ci taxawu seen gox-goxaat yi rawatina Sénégal gi yëpp. muy élément Ousmane Ndoye bu mu jagleel complexe bi nga xamante ni autorité du Waqf inauguré na ko fële ca Sagata Géej ca Kébémer ngir ñoŋal njàngum nasaraan ak njàngum diine.